Bismillahi rabbuna burbay salam lay tambule bakkati bay san salam lippi salatu ak salam ala imam kay sayyidul qalbi jami'an kullihim yasun lawon tawir wa tin sirasiya sang base di won seri amalata bismillah mbeur yattak won balak dana ñoo sampuli ne ken bi jot ci seen gërëm pikin la won Seex Adama dem gërëm lañu fa waxtaane ma jël xolama midna ci mi mu rëy ba gàddu ay gërëm jëme ko sa lépp di Adama salaam budul ko nag yow duñu xam lan la fa budul ko nag yow duñu dundalam jiwoon mag ña doon bu yàgg seede ay jëfam ana lu tax ngeen noppi waale ay mayama mag ña fi woon bu yàgg seede ay jëfam ana lu tax ngeen noppi waale ay mayama ana lu tax ba ngeen yéena di sangama te bu guddee ku nekk daf ne jëm këram ana lu tax ba ngeen yéena di sangama te bu guddee ku nekk daf ne jëm këram ana lu tax gisuma ngeen tuddee ko doom di seeni taalube amoon comme ko yéen ana lu tax ba daawu leen waxi mbiram lu tee itam ba daawu leen tudd turam ana lu tax ba ngeen bëggoon a suul jëfam ana lu tax ba ngeen du doon tudd turam ana lu tax ba ngeen bëggoon a suul jëfam ana lu tax ba ngeen du tudd turam ana lu tax onetu leen wane mayama kay du yàlla te yàlla moo feesal na ba ma ngeen tudde ñépp seeni doom bàyyi turam te xam ni or la li ca des dooni përëm barkeb Sëriñ Tuuba dama bëgg yëfama ciy bayan san mënu mala ñàkk salaam may were kaanam wadana tuddi la mama yaa ko na boon démbu sa sët yi xëy ko gëm te na bu jiw tuur ko dox dellu këram ngir na bu jiw del si yor këram waaye bu baax du la xañ mukki dërëm te dana tax yàlla dabul xëy na gërëm xam nga ni moo raw la te moo gën na cërëm fa yàlla na la gëm ko di xërëm Sayyidina Mawlaaya Baay Hasan salaam xam na njëriñ la yàlla tàggaleeg maanaam Sayyidina Mawlaaya Baay Hasan salaam xam na njëriñ la yàlla tàggaleeg maanaam Sayyidina Mawlaaya Baay Hasan salaam xam na njëriñ la yàlla tàggaleeg maanaam wane jaloorem ak tasaare ay mbiram am na borom te moo di Adama salaam di yéen di wàcc yéen du ànd këram fu ne mu dugg fa ba làq ay ngërëm xaadalawul ma ko ba Baay Hasan salaam jombantewul moo naa ko nii labul gëlëm kaba wa kampuma Dakar ba Njaaréem bul fàtte Mbuur di Waalo seede nañ ci
Tuuba wa Fuuta gaaya woon Pikin ñoom sëriñ bi moo leen beraloon ñaagut loxoom Luga ki Ngumba Casamance Jolof maam dem na fa jëfratan sëriñ Asan Salaam Luga ki Ngumba Casamance Jolof maam dem na fa jëfratan sëriñ Asan Salaam Canaba Kawlax Kër Musaat xam nañu maam tundu Bawal Siin Juuma mooy Asan Salaam dem na Kayaar nga xam fa maam Tiwaawan kenn gisagul kemam ci tey Babaawan tundu ko fenn te gisoo ku naa moom xam na ko yombatul ci réew mi tundu ko fenn te gisoo ku naa moom xam na ko yombatul ci réew mi dem na ba Gambi dem Muritani Salaam dem Côte d'Ivoire wax na ci réew ma ay kalaam sallal ilahu rabbuna ala dawaam ci ngeen ji sang Mustafa xayral anam